wa rahmatullah yéen waa seen YouTube Kennal Ahmadou seen mbokk soxna Maam Jaara Ñang maay desiwaat di ànd ak yéen seen émission tomb bis bi ñu ciy ànd ak suñuy jëwriñ Serigne Mor Kennal ko Serigne Mor bismillah. waaw soxna Jaara ñu ngi ziar baax mboole waa seen YouTube Kennal Ahmadou di wax ñu ngi ba tey ci njëriñu laa ilaaha illallah ci njëriñ mi mu am ndax dem waxoon naa ne yonent bi ne ni képp ku mujj génn saw làmmiñ boo faatoo àjjana mooy ka man kaana aaxiru kalaamihi laa ilaaha illallah daxal janna Sëñ Tuubaa yi soññ bu baax a baax dañu xamal nag ni diggante wax ko ci kaw wax ci suuf maanaam ñoom ñaar wuute gi ñu am nee na ki ko wax ko ci kaw ak ki wax ci suuf ñoom ñaar dañoo am wuute ndax bu dee ki ko wax ci suuf bu fekkee daf caa ragal am ci ngisal kooku wax ci suuf moo gën ci moom bu fekkee nag ki nga xam ne leer na ko ni moom du ngisal def dara wax ci kaw moo gën ci moom ndax daf ni in kaana xaa'ifan mina riyaa fa haqquhu israar bil ixfaa ne bu fekkee yow leer na ni boo waxee laa ilaaha illallaah ci kaw di ko sikkat ci kaw danga koy ngisal nee na nga wax ci suuf moo gën ci yow waaye bu fekkee da nga koy wax ci kaw doo ci ngisal nee na nga wax ko ci kaw moo gën ndax bu ko defee boo ko waxee ci kaw dina am ko dégg roy la ca bu ko defee yow dañ lay fayaale ci roy googu ñu lay roy ndax daf ni amma iza naa an riyaa yaqwa tamkin wa safa faqul jahl bila xafa li nañu xaar iqtidaa nee loolu waxu ixtiyaar Seex na Muxtaar nee loolu sëriñ mun wax Seex na Muxtaar Kunta moo tànn loolu nee na kon daal wax laa ilaaha illallaah bu fekkee ne leer na ni boo koy sikkar ci suuf bu fekkee da nga koy sikkar ci kaw ba pare xam ni yow doo ci ngistal wax ko ci kaw moo gën ci kon nga wax ko ci suuf mooy gën bu fekkee leer na ni boo ko waxee ci kaw ngistal doo ko ci def kon nga wax ko ci kaw mooy gën ndax bu ko defee di nga am ñaari fay di nga am sa fay bopp am fay gi nga xam te nit ki dégg na ko di la ci roy yow diñ ko ci am kon ñu ngi yem foofu ci ñu wax ñuy tudd laa ilaaha illallaah ba bis waa jàmm incha allah. yéen waa seen YouTube Kennal Ahmadou kon seen émission bi mi ngi noonu di tomb bis bi ngeen ci doon ànd ak soxna Maam Jaara Ñang ma fàttali bis bi ak Serigne Mor Kennal kon bu subaa bi am incha allah.